bismillah. Laaj bi ci topp mbokk mi daa wax ne moom dafa topp ci ginnaaw ilimaan mu di ko jiite julli gee waaye dafa seetlu ne bi ilimaan jullee ñaari rakka toogut daa jug taxaw mu sàbbal ko delsiwut mu jug ànd ak moom ba ñu sëlmalee nag ba julli gi jeex ilimaan sujjootut dara te moom seetlu na ne ñeenti rakka yi ilimaan julli yëpp benn yoon boobu rek la ci toog muy bi muy sëlmalee moom nag laajut ilimaan lu tax sujjootut waaye li muy laaj fii ci béréb bi mooy ndax julleem googu baax na wala déet ak jullig ilimaanam jooju baax na wala déet ñu di ko tontu ne julli bu ëppee ñaar rakk rek boo jullee ñaar da ngay toog def taaye digg soo noppee dugg yeggale rakk yi ci des su fekkee ne jullikat bi defut loolu daa julli ñaar daa di jug taxaw bu fekkee loxo yi wala oom yi am na ci luy laal suuf rek kon day delsi toog daal di def taaye jooju su noppee nag doog a jug eggalik julleem te du sujjóot dara mel googu mu meloon ne kuy jóg ba yàgg mu toogaat loolu lu woyof lañ ko jàppee duñ ko sujjóotal su fekkee ne nag bi mu koy fàttaliku loxo yi ak oom yi xas nañ tàqalikook suuf kon bu mu delsi na wéy eggale ak julleem bu noppee mu sujjóotub xabla salaam loolu sëriñ bi wax na ko ci aljawharun nafis ne wa man yaqum min rak'atayni qabla an yajlisa aw qabla tashahhudin zukin wa yantabih qabla firaqin bi yadi wa rukbatin yarji' ila tashahhudi wala sujud sahwi fil mathuri li khifati al amri ala al mashhuri wa in yufariqha tamada wa sajad qabla salamihi li nuqsanin warad kuy julli gu ëpp ñaar raaka bu julee ñaar juum daal di jug taxaw su dee loxo yeeg oom yi am na ci luy laal suuf rek na toogaat def taaye ja te wéyal ak julleem te du sujjóot dara su dee loxo yaag oom yi xas nañ tàqaliko suuf nag na wéy te bu noppee mu sujjóot xabla salaam te loolu sëriñ bi waxit buñ demee ci xadiisu Abdullah ibnu Bujayna bi nga xam ne asxaab kutubu sunan yépp indi nañ ko mu wax ne gisoon na yonent bi muy julli gu ëpp ñaar raaka ba mu jullee ñaar raaka daal di juum jóg saxaaba yi ne ci ginnaawam sàbbaal ko delsiwut mu wéy waaye ñu gis ne ba mu noppee ci julleem dafa sujjóot ñaari sujjóot laata muy salmal anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam salla fa qaama fi rak'atayni fa sabbahu bihi fa mada fa lamma faraga min salatihi sajada sajidatayni qabla salaam nga xam ne loolu sëriñ bi wax kon amoon na sax ca mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ya moom waa ji lii muy wax noonu la mel dañ koy jiite ilimaan toogut toogaay bu njëkk bi mu sàbbaal ko ñëwut mu jug topp ko ilimaan waroon na sujjóot nag sujjóotu xabla salaam balaa sëlmal waaw te loolu yi sëñ bi indiwaat na ko ci aljawharun nafis ne ki nga xam ne moo lay jiite muy sa ilimaan su fekkee ne dafa julli ñaari raaka toogut daal di jug sàbbaal ko su fekkee loxo yaag ëma xas nañ tàqaliko suuf nag bul ko sàbbaalati waaye jugal topp ko bu ko defee buy sujjóot xabla salaam ngeen ànd ca wax na ko wa in yaqum min rak'atayni qabla an yajlisa man amma fa aydan sabbihan lakin ida faraqa ardan bi yadi wa rukbatin fa taqfuhu ya muqtadi sëñ bi wax na ko ci aljawhar way yooyu mooy wax yépp ci la ko wax ne ki lay jiite bu julee ñaari raaka daal di jóg te toogut taayewut su boobaa wax ko subhanallah waaye bu loxo yeeg oom yi xasa teqaliko suuf rek jërëtut nga koy wax subhanallah waaye jugal topp ko su ko defee bu noppee day sujjóot xabla salaam ngeen ànd ca laajkat bi nag lim laaj mooy lu tax imaam sujjóotut loolu moom xëy na imaam mën naa réere àtte bi wala boog mu bëggoon sujjóot far fàtte ko yooyu yëpp mën na cee am ñu daal xamuñu lu tax imaam sujjóotut waaye liñ ko mën a leeral ci mbirum julli gi mooy laaj daal mooy julli gi moom wér na ndax julli gi dafa mel ne ab xabla salaam moo ci manqué te xabla salaam bi li ko waral ñaari sunna la muy taaye akub jotaayam ab xabla salaam nag bu waree nit ki ci julli borom defu ko ba mu yàgg su boobaa yoonu imaam Malik dañuy wax ne julli ga bu dee la waraloon xabla salaam ba mat na ñetti sunna mbaa mu ëpp ko rek julli ga day yàqu ñu julliwaat ko waaye bu dee matut ñetti sunna nag comme nii mu waxee nga xam ne ñaari sunna la kon julli ga du yàqu te du jar sax muy sujjootati bu yàggee donte nag ci sun bind yi jàll waxoon nañ ne sa ilimaan su ko ab sujjóot waree ci mbir te yow gisoo mu def ko li gën a wóor mooy rek nga def ko yow ngir defar sa julli ginnaaw la ngeen bokk yàq yéen a ko bokk yàqandoo te gis nga ne moom defarut la gën a baax mooy nga defar
waaw ñi ngi jéggulu nag guddal nañ ci tontu bi lool waaye dañoo gis ne rek aajo woona leeral bu baax a baax loolu mooy tolloog sunu xam-xam. bismillah laaj bi ci topp mbokk mi daa wax ne moom dafa wooroon kooru ngàtt nga maanaam koor goo xam ne du kooru farata yàlla dogal bëccëg bi nag muy sangu ndox ak saabu waaye yéeg na ne ndox moom dugg na ci ab noppam muy laaj loolu lu ci lislaam wax. ñu di ko tontu ne faaw ñu xam ndox mi bi mu duggee ci nopp bi egsi na ci boli gi wala egsiwu ci. su fekkee ne egsiwu ci moom loola moom yàqut koor ga waaw su fekkee ne nag yegsi na ci boli gi moom su boobaa loolu ak dog lañ koy jàppee waaye nag ginnaaw koorug naafila la nekk te dugalul ndox mi ci noppam waaye ndox mee rocc ku dugg ca du moom moo ko ci dugal te tey ko waaye ndox mee rocc ku dugg ca kon su boobaa day wéyal koor ga ba mu egg rek te du ko fayaat waaw ndax ak koorug naafila su ci nit ki dogee ci lu dul ak tey da koy yeggale waaye du fayaat koor ga loolu mooy àtte bi. buñ demee ci borom isiya ma ngay wax ne booy woor danga war a bàyyi eggale ak lekk akuk naan ba mu egsi ci wala lu dul ak lekk du ak naan sax nga eggale ko ba mu yegsi ci sa boli danga koy bàyyi moo xam dafa jaare ci sa gémmiñ mbaa mu jaare ci sa bakkan mbaa mu jaare ci sa nopp mbaa mu jaare ci sa bët kon ñeenti bunta ngi noonu yoo xam ne ci bopp nit ki la nekk waaye bu nit ki wooree nay moytu lu doon liquide maanaam loo xam ne dafa ndoxe jaare fa ba egg ci boli gi su loolu xasee am rek li gën a wér ci yoonu imam Malik mooy boli gi dong bu ci xasee egsi donte jàllut ca mbàq ga it koor ga yàqu na. wa isa lil akli wa shurbi aw gayrihima ila al xalqi min al fammi wal anfi wal uduni wal ayni noonu la ko borom isiya waxee nga xam ne kon borom xam-xam yi ci yoonu Malik wuute nañ ci lu jaar ci ñeenti bunt yooyu ba egsi ci ak boli te jàllul ci mbàq waaye li gën a wér mooy bu xasee egsi ci boli gi rek koor gi yàqu na donte jàllul ci mbàq gi donte dañ ko buusuwaat mu génn it dégg nga teewul koor gi yàqu na. am na ñoo xam ne nag dañ ne balaa yàq rek faaw mu egg ca mbàq ga waaye boli gi kese bu ci egsee ñu génnewaat ko moom du yàq waaye moom nii mu waxee dafa mel ne tayut li ko dal tayu ko moo tax su fekkee ne wóor na ko ne egsi na ci boli gi kon na wéyal koor ga ba mu egg rek te du ko fayaat su dee ne nag wóor na ko ne egsiwul ci boli gi kon su boobaa koor gi sax farul yàqu loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. bismillah laaj bi ci topp mbokk mi daa wax ne moom day jàng alquran ci biir oto ba egsi ci béréb bu ñu sunnaal ku ci sujjóot mooy laaj nag ginnaaw ci oto la nekk sujjóot jàppandiwu ko foofu day jàng rek wéy bañ a sujjóot wala day tëb aaya bi sujjóot bi nekk wala nu muy def ñu di ko tontu ne ci nii mu waxee day su fekkee ne yeneen charte julli yépp daje na ci moom nga xam ne suturaal na awraam te ñu laab na ñaari laab yépp te it oto bi fi mu jublu penku la su boobaa na junj rek sujjóot ba na ko junj waaw ndax ci yoonu imam Malik daganal nañ ñoom sujjóotub tilaawa ñu junj ko ndax ñoom ñu ëpp ci ñoom dañ koo jàppee naafila ni nga xamee ne di nga mën a naafila ci sa kaw daaba donte sax daaba ji jubluwut xibla bu fekkee tukki bi nga nekk mat na doxub wàññi niñ la mayee loolu kon war nañ cee mën a xiyaas nag sujjóotub tilaawa mi nga xam ne dañ koo jox dayob jullig naafila waaw kon daal moom ci nii mu waxee su dee junj ba jàppandi na junj sujjóot ba su jàppandiwul nag mu xam ne sujjóot boobu dafa jàppandiwul ci mu bàyyi ko waaw am na ñoo xam ne it dañuy wax ne nag na bu egsee ci laaye ji nga xam ne ci la sujjóot bi nekk na ko jàng cim xelam te wéy am ñu ne déedéet baat ba sujjóot ba nekk moom lay jàng cim xelam te wéy loolu lépp ay wax yu ci am la waaw imaamul Faakihani rek moom lañ gis mu wax ne ku nekk ci daaba munta junj sujjóotub tilaawa ci yoonu imam Malik moom lañ gis mu wax ko ci waaye sëriñ si ci bari moom nangu nañ loolu ndax dañ koo jàppee ak naafila te ak naafila gis nañ ne mënees na koo def ci kaw daaba su dee nit ki day tukki boo xam ne mat na doxub wàññi
loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. bismillah laaj bi ci topp mbokk mi daa wax ne moom soxnaam daa wasin muy ay seex ba ñu eggee ca tudduma amul lu dul benn gàtt muy laaj nu muy def. ñu di ko leeral ne am tudd dañ koo sopp ñu rendil ko xale bi ci bisub juróom-ñaareel bu juddoo te wat ko te tudd ko, waaye nag bu doom yi limoo gàtt yi dañuy limu. sëñ bi wax na ko ci mbindam moomu mu tudde nahjul xaqiqa fi hëtki sitril aqiqa nga xam ne lu bari ci masalaay gàtt bi sëñ bi leeral na ko foofu. wa tata'addadu bihi xaqiqa wax na ko ca bu doom yi limoo rek gàtt yi dañuy limu. moom nag ginnaaw benn la am kon ki njëkk a juddu rek ci seex ya na ko tudd ca gàtt boobee. ka ci des moom mën na koo jox aw tur, waaye nag borom xam-xam mi wuute nañ ci ndax gàtt ba bu jant sooyee te amu ko da koy wàcc wala day xaar ba bis boobu muy tudd delsee bu ko ci amee mu rayal ko bu ko ci amut mu xaar ba mu dellusiwaat bu ko amee mu rayal ko ca bu dellusiwaatee te amu ko nag mu door koo wàcc. borom xam ne wuute nañ ci loolu ndax daal ku amut gàttub tudd bis ba ñu war a tuddee bu jant ba sooyee te amu ko rek donte amaat na ko ginnaaw bi it wàcc na ko, wala déedéet day xaar ba bis booba dellusi bu ko amee mu ray ko ca bis booba. bu fekkee ne bis ba dellusi na te amu ko mu xaaraat ba bis booba dellusiwaat mooy bis boobu nga xam ne ci la doon tudd dellusiwaat. bu amee gàtt ba mu rendil ko xale ba, su bis ba jàllee ñetti yoon nag te amut gàtt ba mu door koo wàcc. ñaari wax yooyu daal ci yoonu imam Malik mooy wute gi ci am, waaye li gën a wér nag mooy li sëriñ bi wax. sëriñ bi moom daa wax ne bu jant xasee so rek bu ko amut mu wàcc ko. wa bil ghurubi tasqutul aqiqa. sëriñ bi nee na bu jant xasee so ci bis bi ñu war a tuddee te yow mi waroon na rendil xale bi gàtt bi amoo ko rek wàcc na la. ba mu koy saraa sax ca suuf daa wax ne wa haysu xasala al ghurubu saqatat walaw kaana al abu muusiran fiihi. nee na bu jant xasee so ci bis boobee rek gàtt ba wàcc na baay ba donte ginnaaw ba daa womal sax mooy am na lu mën a jënde gàtt ba it du tee wàcc na ko. mel na ne kon loolu mooy wax ji gën a wér ne wax ji desit ku ci jàpp baax na muy xaar ba bis booba dellusi boo amee rey, boo amul nga xaar ba bis booba dellusiwaat boo amee rendi. su delsee ñetti yoon noonu nag te amoo ko mu door laa wàcc. ci yoonu imam Malik moom ñaari wax yooyu ci am. bu dee yoonu imaamu Shafii ak ñi ci des nag ñoom léeg-léeg ñu egg ci wax ne sax ba keroog xale bi masóor boo ko fi amee defal ko. am na sax ñu wax ne donte xale bi masóor na ginnaaw bi moom mu am alali boppam ba mën a defal boppam gàtt boobu it na ko def. am na sax ñu wax loolu. waaw waaye daal kii nga xam ne moom moo njëkk a juddu moom gàtt boobu na ko féetale. ki ci des nag bu jant sooyee wàcc na ko. bu fekkee ne nag amaat na ko ca ba bis booba delsee bu dañ sukkandikoo jeneen wax ji mën na ko rendil. bu ko amut bu fekkee ne dellusiwaat na tam amaat ko it mën na ko rendil ndax ñaari wax yépp wér na. loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. bismillah laaj bi ci topp mbokk mi laajoon na ko fi, xam naa dafa leerut ci moom mu di ko leerluwaat. daa wax ne doon wooru koorug ngàtt nga koor goo xam ne du koorug farata koorug naafila la, waaye nag bi ñu salaatoo ba noppi moom daa lekk foofu wala mu naan foofu. boobu nag julleeguñ sax leeragut, waaye dafa lekk foofu te bi muy lekk it xam na ne salaatu nañ ba noppi, wala bi muy naan xam na ne salaatu nañ ba noppi. muy laaj nag ndax kooram googu da koy fayaat am déet, ak it bu fayee kafaara da ko cay war wala déet. ñu di ko leeral ne ñun dañoo gis ne noonu mu lekke wala mu naane te yëg na ne fajar jot na ba noppi mu di ko def, kon loolu tayeef la. moo tax ñun ñu jàppe woon ko koo xam ne daa dog kooru ngàtt nga te tay ko. kooru ngàtt nga nag ku ko dog te tay ko ci yoonu imam Malik bu la neexee lekk la des ca bis ba, waaw, waaye nag di nga fayaat bis ba moom wujuban. Cheikh Khalil wax na ko wa fi nafli bil hamdil xaraami. koorug naafila ku ko dog goo xam ne dog gu araam la te tay ko da nga ko fayaat. waaw bu muy wax ya ñuy fay ca la ko ataf wax ko wa fi nafli bil hamdil xaraami. leeraloon naa ko xadis boobu ci Maliki yi di jëfandikoo muy soxna Xafsa ak soxna Aïcha bi ñu wooree koorug ngàtt nga
te ñu indil leen aw ñam jox leen ko cadeau ñu lekk ca yonent bi daf leen wax ne iqdiya makanahu yawman axar mooy bis bi da ngeen ko fayaat beneen bis. waaye nag kafaara moom du ci war ndax kafaara moom ñu bàyyi xel na rek balaa war nit ki day fekk koor gam doge doon kooruk Ramadan loolu wax nañ ko fi ay yoon jar naa bàyyi xel koor goo xam ne kooruk farata la te du Ramadan sax kafaara du ca war faaw mu nekk Ramadan rek kafaara door cee war te dog ga nekk dog goo xam ne borom moo ko tey loolu mooy tolloog sunu xam-xam. bismillah laaj bi ci topp mbokk mi daa wax ne moom dafa sangu ci wanag wi ba noppi ci noonu mu defee yaramu neen sol mbubam nag muy jàpp muy laaj loolu ndax dara nekk na ci ñu di ko leeral ne loolu day sib nañu ko donte nag du yàq njàpp ma waaye lim def sib nañu ko ndax daa feeñal awraam ci jamono yoo xam ne benn soxla waralu ko dara lu waral muy feeñal awraam amut muy feeñal awraam ndax awra dañoo sopp nit ki bu wéetoon sax ci béréb boo xam ne kenn nekku fa sax mu di ko suturaal loolu bu ñu demee ci Cheikh Khalil wax na ko wanu di ba satruha bi xalwatin ku wéet foo xam ne moom rek a fa nekk it sopp nañ mu sàng awraam bu ñu demee ci Ibnu Rushdi nee na yukrahu tajarrudu li gayri xaajatin fil fadaai wa gayrihi Ibnu Rushdi nee na boo nekkoon cib àll wala feneen fu dul àll te yow rek fa ne sax kenn gisu la sib nañu ngay feeñal sa awra te benn soxla waralu ko xëy na ba muy sangu moom am na lu taxoon mu war a feeñal awraam mooy day sangu wala muy dem wanag loolu mun ta ñàkkee génne awraam waaye nag dañoo bëgg nit ki su fekkee ne lay tax mu génne awraam noppi na rek mu sàngaat awraam moom daal la jaadu woon mooy ba mu sangoo ba noppi mu sàng awraam door a jàpp nag waaw waaye nag def googu mu def yaramu neen di jàpp yàqut ca njàpp ma dara waaye sib nañu ko loolu mooy tolloog sunu xam-xam. bismillah laaj bi ci topp te mooy bu mujj bi mbokk mi day laaj ne nit koo xam ne daa génn àdduna bàyyi fi alal bàyyi fi ak njaboot gu war a doon alal ji li muy laaj mooy bu ñuy jaay ci bagage yi benn bagage ana kan moo gën a yey ci jënd bagage boobu. waaw ci misaal bu fekkee daa am jàmbur bu soxla bagage bi ak kenn ci njaboot gi ku ko soxla ku ci gën a yey ci ñoom ñaar ak it bu fekkee ne ñi ko soxla ñëpp ci njaboot gi lañ bokk su boobaa ana kan moo gën a yey ci jënd ko ndax ki gën a mën a teewal ak njëg la wala ki ëpp lelum fay wala lan. waaw ñu di ko leeral ne su fekkee ne bagage boobu ci misaal ak kër la wala ab oto am na ku ko bëgg ci njaboot gi am keneen ku ko bëgg koo xam ne moom jàmbur la ci miraas mi bu boobaa su fekkee ne jàmbur ba moom lam ca fay moo ëpp li nga xam ne moo ki bokk ci njaboot gi moom la ci fay waaw jàmbur ba ëpple lu mu fay su boobaa way doon di su dee ne ñoom jàmbur ba lañ bëgg ñu jaay ko kon nañ jaay jàmbur ba ndax ñoom loolu lañ gis seen njariñ ndax mooy yokk alal ji mooy gën a baril alal ji su fekkee ne nag lañ ca fay ñoo tolloo kon su boobaa kii bokk ci njaboot gi moo gën a yey ci nit ñu di ko jaay keneen ndax moo gën a jege su fekkee ne it moom moo ëpple lu mu fay moom ki bokk ci njaboot gi kon it waxi nopp su fekkee ne nag ci biir njaboot gi dafa am oto wala kër goo xam ne dañ koy jaay ci prix te ñoom ñëpp ñu bëggandoo ko kon kat su boobaa kenn ëpplewu ci àq sa moroom mag nit ci miraas nag taxul nga ëpple ko ca àq loolu nañ ko bàyyi xel bu baax waaw mag nit ci miraas taxul nga ëppale ko ci àq léeg-léeg nga gis ci miraas yi ñu jël lu baax daan ne kii mag féetewoo ko te laajuñu sax ñi ci des ba xam loolu d'accord nañ ci yem déet te mën naa am na ca koo xam ne am nag bëgg ca loola mbaa boog ñu am luñ jaay jërul ñu jël ki féete mag ne ko jënd ko mel ne daal ku koy forcer ci mu jënd te loolu it defe naa du lislaam kon nag la war a am mooy su fekkee ne benn bagage teg nañ ko te ñoom ñëpp ñu soxla ko su boobaa la gënoon a maandu
man ci sama gisin mooy ñu teg ko bant ci diggante ña ko soxla nañ ko def Quran nañ ko tiraas koo xam ne saw tur yow la génn rek ñu jaay la loolu nag mooy su fekkee ne ñoom ñëpp a mën a fay waaye bu fekkee kat kii moom dane bëgg na mën naa jënd waaye nag day leb te ñim ko seqal nanguwuñ koo lebal te am na keneen moom ku toog ne moom nangu naa fay teewal te way doon ya loolu gën leen a jubu kon kat su boobaa kooka toog te yore njëg te teewal te bokk ca njaboot ga moom la ñuy jaay waaw loolu moo tolloog sama xam-xam su dee ne nag ñoom ña fay ñëpp njëg ku ci ne yor na njëgam te ku ci ne it la nga bëgg way doon ya nangul nañ la ko ñeneen ña ngi ko seqal nangul nañ la ko su boobaa moom teg bant boobu rek moo leen mën a tàqale ndax miraaskat yi amuñu sañ-sañu jaay ko kenn xañ ko ca des su boobaa nag buñ ko defee Quran mooy teg ko bant ku sa bant génn su féetee ci yow danañ xam ne kenn tànnu la féetale la ko waaye yëf yi moo féeteeg yow su ko defee mu féete ci yow loolu daal moo ci tolloog sunu xam-xam asalaamaaleykum wa rahmatullah